zulmun waaye wal ihsaanu baadal ihsaani mukaafaatu wa man asaa lii de 1952 la ko maam alaaji Mouhamadul Mansour si seexul qawmi way juru xalifa bi borom ñaari kaala yee góor ga ñu wuufal baayam seexul haaji Mouhamadul Mansour moo ko wax maam alaaji Abdu mbokk ndeye koy jur mu ne ko alaaji Abdu damay dem ginnaaw sëñ Babacar du ma toog dama lay samp te dem mbaa yënga ne maam Abdu mbaa yënga ne xilaafa maam Abdu moom la bor sëñ Babacar Mansour di dawal maay wax ak yow Mamadou Mansour ne Mamadou dooma laaj ana xilaafa maam Abdou dooma laaj ana xilaafa maam Abdou maam Abdou xilaafa maam Mansour la dawal la maam Abdou bëggoon la maam Habib bëggoon la chargé maam Abdou maam Abdou doxalal ko yaa ngi dégg wax bi dooma laaj sëñ Mansour xilaafa kum dawal Seydi Jamil dooma laaj Serigne Cheikh xilaafa kum dawal Serigne Mansour dooma laaj sëñ Abdou xilaafa kum dawal Serigne Cheikh waaye Serigne Babacar Sy Mansour moo dawal xilaafa Cheikh El Hadj Abdou Dabakh loolaa jàpp du fondé woon mbaa mu bëgg ko moo koy mottali moo tax dafi yàgg ah dafi yàgg de yéemu ñaanal ko di Mansour ne Alaaji Abdoul Aziz Sy Malick wa man asaa mu ne ko dangaa bëgg 40 ans zéro faute ci sa xalifa mu ne mu ne ko man asaa ak ku ñaawal yow sama rak fasaami jéggal ko te bu ca jéggal yem ca jéllaleel waxul ko de ko baal ko saamix asab wala afu bokkuñu daf ko ne fa saamixu la muy def bu ko yëg te fayee ko lu baax fasaami wasal abadan wasil dool jokk abadan bu neexee ak bu naqadi abadan ba faw min qaatiin min qaatiin min harbi yamika min qaatiin ci ku lay dagg koo xam ne yar mii ka dalay sànni bil xas ci di la wax ju ñaaw ak wax ju bon wa sawi alal ghina kawaman Alaaji Abdou Dabakh fexeel man sa mag yow yemaleel ma ñeent boo bëggee am cër ci yàlla Habib ñeent ku leen man te kenn mbaa yéen Sénégal dañuy def koo gis topp waaye sëriñ dañ koy tànn wax naa la kuy fër ki démb ñett ku ci dal kenn benn dal yaa ko tey ñett ku ci benn dal bal na benn koo mere yaa tooñ sa bopp noonu tuddut Pedre sëriñ bu cuune ku mu dal yawa sëriñ su baax sànq fi nga topp tuure laaj ma ñaareel doom ju réew ba ñëpp yar seen doom boo yoroon sa doom du la teg gàcc laaj ma ñetteel jabar ju ñaaw ñëpp tànn jong yi nga tànn ñuq moo xam ne bu yeewoo ñu naan sël mujjul te nuy gan yi nga naan non damaa yaakaar ne yaakaaroo dara am ñuq nga takk mu ne yemaleel ma ñett wasa wi yemaleel ma alil ghina wal faqra fika wa man alal ghina premier ministre bi toog di la xaar indi enveloppe wal faqra ak ngañ mbaay mi wut yu mu yóbbu këram nañu yem même pied d'égalité buñ duggee ci sa saal ata yazum faman qad kana yutri ci sa saal yow wala jàpp naan la Safiyata aram mbonko soxna Njaay ngu Njaay biram xujatam Maali Njaay bujan xujatam ak ki naan la doo kenn ñoom ñaar nañ yem ci yow Cheikh El Hadj Abdou Dabakh wa sabru mu ne wa sabru li ñuy tuddee muñ la ilaha illallah wala afu wa sabru matiyatun la takbo wa sayno bi sabri wa sala wa inna la kabiratun illa ala al-khashirin Mamadou Mansour ne ku gën a bëgg Dabakh Malick defal ni wa sabru ngañ bàyyi sabru ñett la wa sabru sabru an dafa am wa sabru sabru ala dafa am Dabakh wa sabru ngañ bàyyi sabru fii dafa am ku bëgg a bëgg Dabakh nekk ni wa maam sabru Abdou ñetti sabru yëpp la am doo ma laaj luy sabru an luy sabru an sabru anil musiba anil masiyati jàkkaar loo xam ne mën nga ko def mën a yàlla te boo ko defee kenn du ko xam nga moytu ko ba tàbbi woo ci